iban deug la ba nga fa gapar wa lo xam ci nga fa wala wala nga neex la am na jamm waaw mbokk yi ñoo ngi fi nga xamantene mom moy ngaparu ganaw ba ñu joggé popongine ci sen émission jërëjëf xalé yi émission bi nak liko taxajog modi fexé ba wacc ci biir réew mi gox goxani ak ca kaw ga di daldi néméku askan wa fa yéwo bokk ak ñom seni dundin waye itam fexé ba li nga xamantene ñom japp nañ ni lolé bu ko njiti manam nak bu né buñ né njiti mudi ministre yak ñeneen ñoo nga xamantene dañ leen takal ndom tank ngir bayyi xel askan wi kon na mako défé won ci popugil damay daldi dem nemeku ñi nga xamantene ñu may askan way yew ci nga paru ngo bi ñuy jënd fi ci biir dëkk bi lañ koy jëndé wa ci tool yi borom tool yi dañ ñukoy indil ma ñu dem ci tool yi rek jëndi ko saaku bi ñaata la leen di diké saaku bi ça dépend rek dañuy waxale ba juboo rek ak borom tool bi fekente ni mo ñuko indil mom moy gëna moy cher ko ñu dem ci marché diko jënd saaku bi gis na ni saaku 50 kg la xawma nak poids mango bi ngeen di gënné mango yi ni ñaar nga ko jëndé dañu koy nat ni par pan gis nga comme ni may def ni rek dañuy nat pan bam fess waxale ak mom ba jugo legi suñu jënd par pan ta sene ma ngi fi legi ma def fi ñenti at ci liggéeyu kay bi legi ma def fi ñenti at no rek nawet ma ngi fi ñaata terrain nga ci jël amagum na ci ben di sant rek sante yalla bu baax amul len li nga xamanteni dal galor corne sen dundu fi ñaako fi nak ndax ñaaka xaaliss bi ñaaka wër gi ñaaka xaaliss ñaaka wër ñaaka wër ndax da ngeen dal am fu ngeen di faju am deet ah am nañ fu du faju way nak faju taxu le wër te am ko am xaaliss do faju te am no xaaliss ah bi sen njabot ci lu gëna bari ci lan lañuy yëngu njabot bi xana jaay ak jënd ak jangam ni ñaan jaay dinañ jënd a dem geej seng ñaan da may dafa melni yaangi soga terre waaw ndax geej mi ngi neex ba tay geej bi tay neexul de tay mom neexul quoi tay neexul way fan yele ci gennaw neexon fan yele yof lañu joge quoi ñew fi fimu leen yaangi soga terre li nga yaakar nga ni li nga japp ci jeun ñaata la lay diké ci xaliss maximum ay 40 000 35 000 lima japp ni la ci wara na dépenser 15 000 dessé ay 25 000 yeen ñaata koy seddo ñun 4 personnes ñokay seddo ak gala machine ku nekk dina am ay 4500 koku nak mom capitaine gal may fateli ni yela ngi setan sen émission d'un village à l'autre delu ci nañ itam waxtan ak ñi nga xamantene ñom ñoy jigen ñu yendu ci walu ñënd ak ñayum ñën ñu daal ñu wax ñom itam ni ñi liggéey ak napakati jamono ji instant yi dafa neexu loo jënd sa tefes gi rek da ngay joggi jaayat ka ndax sak njaboot ngay daw lu ñu man jigéen bi kenn tëddatul kenn nelawatul ndax njaboot daw rek daw suba daw ngoor ndax yéen a ngi am jën waaye ñu ngi am jën de ñu ngi foraate tuuti rek dañuy foraate tuuti tuuti xam nga ba ma fi ñëwee ba léegi lii laa kon xam nga ni ñu ngi foraate rek di def sunu kente lay kàttan fan nga koy jaayaat ci hôtel yi wala ci marché ba marché ba marché ba laa koy jaay te marché ba njaay ma noonu la xawoon a xaree dañuy toog suba ba ngoon jot doo dégg ku leen a ñaata ñu dem ba tey ci lu jëm ci nappak jaay jën am na ci jigéen yoo nga xamante ne nag ñoom dañ ci yëngu bu baax a baax
ci lañuy sutura seeni njaboot waaye nag léeg-léeg day am gàllankoor ci lu jëm ci boobu la liggéey moo di fan lañuy amee glace ngir mën a conserver jën bi ba mën ko yóbbu jaay ko bu jarul ñu indiwaat ko ndax nag am fi glace yombul ci dëkk bi di Kapar. Na si ñu gis nga yor ab fan ndax da ngaa roti woon. Ma woote ba man damay wër glace. Kon fii glace def fi jafe. Waaw glace daf fi jafe parce que moo la dañuy dem géej ñun ñuy jënd jënd bu ñu paree dañuy am jafe-jafe glace moo tax ma doon wër glace. Kon fii mu ne amoo glace. Bu ma dee gis nga gisoon naa leen bu ngeen nekk taxawee fële sa Carrefour ba boobu kër yi yëpp dugg naa fi man wër glace amoo ko. Ana jën yi. Jën yi ñu ngi ca tefes ga. Fi mu ne boo amul glace mooy. Amul glace moom jën yi day yàqoo dëgg-dëgg. Maa ngi leen di fay. Ñu fekk la si la fii ci sa toolu mango jamono ji nag dafa mel ni période mango lañ ne. Wax nga dëgg ñu ngi ci période mango tool bi man tool yi yàgg nañ fi boo seetloo fii fii nga toog nii ma toog fii ça m'a fait 17 ans maa ngi ko fiy def. Année boo xoolee année bi mango yi lu ñu produire produire mënuma ci jaay lu valeur lu mot 100,000F. Tool bi ak li muy rëy yëpp ak li ñu fi gis ci mango. Ak li mu yore ci ay taatu mango yi boo ko doon compté de ëpp na 40 pieds. Dañuy meññ bay làng mais si nawet bi mosi ñu ngi ci dëgg bëccëg di ko insecté. Fi mu toll nii encore mango ji instant bi ma toll nii mango yaa ngi nii di ñor ci biir néeg bi su ma cogee sang naa leen génne ay mango ngeen lekk mais nag dama koy teg mu ñor bay yàqu ndax awma ko ma ko jaay. Bi mango ji commencé ba léegi bu ko jeexal bi di ñor awma kenn ku ma ko jaay. Mais dañuy gis ni mango day cher ci marché bi. Ñu jàpp ni xëy na am ko day jafe wala gis ko day jafe boo ñu waxee nag ni yow doo jaay mango daf ñuy xaw a jàpp. Waa loolu xëy na bu ngeen demee si marché bi gisee ko noonu di ngeen si wax dëgg mais nag bu ngeen ñëwee ba fii dinañ leen gën a leeral li nga xamante ne moom moo nekk si biir. Parce que tey yore si toolu mango mu ñor lan la ca gënal nga jaay ko gis bànn-bànn boo ko jaay ak noo ko mën di jaayee nag. Parce que mango laajul une semaine laajul 3 semaines mango bu ñoree ci ndeyam rek jaay rek la laaj. Parce que mënoo ko conservé amoo foo ko conservé kon xëy na tey bu ñu amoon koo xamante ne mën nañ dikk jaay buñ ko jëndee au moins mën nañ ko def au moins beneen lokk kii boo xamante ne fri boo xam leneen loo xamante ne ay chassé ak leneen liñ koy jaay dañuy gën amal njëriñ. Mais mango vert bi nekk fi sax nga koy gis sax moo xaw a tane sax mango bu ñor bi loolu yëpp suñu coono la. dama bëggoon nag nit ñi xam ne am na lu ñuy dund si tool yi c' est pas normal waruma mën a nekk si tool bi 17 ans ferme 1 an 3 mois sans salaire mënuma gis patron bi mënuma xam signe de vie am ndax loolu yoon na. jërëjëf Ibu sa yóbbante egg na may fàttali nag lu jëm ci production mango dafa am doole ci zone bi mu di nag Popongine li ko dalee Somon Sindia ndax nag dafa bëri ay tool yoo nga xamante ne ñu ngi fii nii kon nag ci loolee lañuy tëjee suñu émission di leen di fàttali nag ni bu ñu fi jógee dañuy wéy dem ci yeneen gox ci yeneen dëkk ngir daal dem itam def liggéey bu nu mel kon mboolem téléspectateurs yi ñu ngi leen di dox dig daje dans 15 jours dans une autre émission d'un village à l'autre. Talk to me.
kessé.